c'est une première ah may lancé wu ci côté foot bi di organiser tournoi donc su ma amee vision di ci organiser tournoi c'est parce que développement moo ma tax a jóg moo tax ma choisir lu jëm ci côté football ma organiser tournoi bi. bon jeunesse bi lenn laa leen di ñaax rek dara xëyul sotti mais boo commencé wul ci benn mënoo wax fukk donc na ngi ñëw ñu ànd liggéey mais liggéey boo gis dafa am lu koy initier te nit loo ragal doo ci yegg misaal la loo ragal doo ci yegg dërëm mooy indi million mais ci biir dërëm boobu nañ fexe ba xam ban njëriñ la ñuy amal ak lan moo tax ñuy collecter dërëm pour mun a def dara donc maa ngi lancé appel nañuy delloo ci seen xel xam ne dëkk du maire bi moo koy développé du président de la république moo koy développé mais yow mi dëkk sa dëkk yaa war a xalaat lan nga war a def ak sa morom pour développer sa dëkk foog naa c'est très important communication baax na ci communication bu ànd ak ay initiative yi am doole pour jeunesse bi foog naa moo ñuy dimbale ñu avancer. waaw damay ne alhamdulilah ngacce ngaalam parce que c'est une première mu lancé wu ci lu mel nii mais sama xol sedd na franchement parler voilà aw ma dara daal lu may wax lu kontaan naa ndax samay yaay samay bajjan samay ñëpp gunge nañ ma ci bis bi nii donc gàcce ngaalam. waaw parce que dañ toll ci jamono boo xam ne ndaw ñi ñoom moom te ñoo yor te ñoo koy war a yor parce que booy wax doole da ngay toll sa digg ndaw soog a wane sa doole soo am na âge yoo xam ne boo ko ci dépassé doo wane sa doole donc su ma ñëwee ba choisir culture ak sport boole ko jël jeunesse bi boole leen ci mbir mi c'est parce que développement laa ci namm loolu moo ma tax a jóg te développement boo ci boolewul culture boolewul ci sport